asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen bi di xibaari football ñu door xibaar yi ci gone gi Real Madrid gii di Eduardo Camavinga moom nag ma nga ci équipe nationale France waaye tey jii ci ngoon bi ñuy entraîné gone gi dafa am gaañu ca oom ba dafa mbëkkanteeg gone gi nga xamante ni moo di Ousmane Dembélé loolee tax mu gaañu ca oom ba suba nag danañ dafay essayer xool ba xam doomu France bi di Eduardo Camavinga dana mën a toog ca France googee ngir jouer match yi waaye bu dee blessure ba dafa metti ba tax du mën a jongante ñaari match yi nga xam ne France am na ko gone gi day dellu ca Real Madrid fajooji foofee ci ñi laale woon ci wàllum paris sportif mi ba ñu tegoon leen daan ku ci mel ne Fagioli nekk fële ci Juventus Sandro Tonali nekk ca Newcastle tey jii nag lañ xamle ne fukki gone ya nga xamee ne laale woon nañ ca mbir moomee Florenzi nekk ca Milan daf ci bokk te fan yi di ñëw nag danañ ko diglu ngir rek nag mu indi ay leeral ca tuuma yooyee ñu gàll ci am ndoddam muy Florenzi gone gii di doomu Brésil nekk ca Barcelone bu ñu sukkandikoo ci photomatch Barcelone xayma nañ njëg gi muy jar mu di Rafinha 70 millions d'euros ku ko indi Barcelone dana jaay Rafinha loolee nag photomatch nekk ci Turquie moo ko xamle ca Barcelone googee nag am nañu ànd ci jaayu Rafinha am ñu ci àndul waaye journal bi di photomatch moom li mu xam ne moo di njëgu Rafinha mi ngi toll ci 70 millions d'euros Youssouf Fofana nekk ca Monaco waa Juventus dañ koo bëgg waaye nag loolee mën naa bañ a yomb ci ñoom ndax kat gone yi di Youssouf Fofana am na contrat ca Monaco ba atum 2025 waaye nag du Juventus dong ñoo ko bëgg ndax club bii di Manchester United nekk ca Angleterre ak Paris Saint-Germain nekk ca France ñoom ñetti club yooyu yëpp dañoo bëgg gone gi dëkk ca France di Youssouf Fofana Super Mario Balotelli doomu Italie bi nekk ca Adana Demirspor bokku ko Mbaye Niang waaye it bokku club boobee ak Badou Ndiaye dafa blessé doomu Italie bi nag di Mario Balotelli dana toog ñetti weer yoo xam ne du ko football ndax dañu ko opéré Galatasaray liñ bëgg moo di jëlee Yuri Tielemans ca Aston Villa yóbbu ko ci seen club boobee gone gi nga xam ne bégut kontaanut ca club bi di Aston Villa ngir ñàkk gu nga xam ne ñàkk na ko fa temps de jeu Galatasaray liñ bëgg moo di mu waxtaan ak Aston Villa dagg contrat bi balaa janvier bu ko defee mu mën a jóge foofee daal di ñëw ca Galatasaray waaye bu loolee amut it bu janvier waa Galatasaray danañ jéem a jënd gone gi nga xam ne moo di Yuri Tielemans di doomu Belgique nekk ca Aston Villa El Cholo Diego Simeone ginnaaw ba mu yokkee contrat am ci Atlético Madrid ba atum 2027 doomu Argentine bii di Diego Simeone li mu bëgg nag moo di waa Atlético Madrid indil ko gone gi di wuyoo ci turu Valentin Barco nekk ca Boca Juniors loolee Diego Simeone moom la bëgg ñu defal ko nouvelle bu neex doomu Algérie bii di Benacer ginnaaw ba nga xamee ne toog na lu yàgg te football ko ndax blessure gone gi nekk ca AC Milan dellu si war na tey jii nag bi waa Milan di entraîné gone gi am na xaaj boo xam ne waa club bala ca àndal entraîné waaye it am na xaaj boo xam ne moom rek moo ko entraîné waaye li leer te wóor moo di gone gi dëkk ci Algérie di wuyoo ci tur Ismaël Benacer dellu si war na ci terrain yi ndax wér na ca blessure ba nga xam ne ca la nekk waa Manchester United dañoo bëgg gone gi nekk ca Benfica di wuyoo ci turu João Neves gone gi nag fukki at ak juróom-ñeent la am 19 ans waaye waa Manchester United dañ ko bëgg te match ba nga xamante ni Sporting doon na ci jàkkaarloog Benfica Manchester United yónni woon nañ ay nit ngir ñu dem xool gone gi di João Neves match boobee sax João Neves da caa dugaloon ëpp bi Manchester United nag dañuy soppi ay njiit foofee ca bopp club ba am na yenn njiit yoo xamante ni dañ leen fay jële indi fa ñeneen waaye loolee bu amee njiit ya fay ñëwaat nag ñooy jël ndogal dañuy jënd João Neves wala duñu ko jënd Al Ittihad bu Karim Benzema ak N'Golo Kanté am nañ coach bu bees tàq muy Marcelo Gallardo doomu Argentine bi xaatim na fa contrat ba atum 2025 ginnaaw ba ñu dàqee doomu Portugal bi di Nuno Espírito Santo am nañ coach bu bees tàq muy Marcelo Gallardo mi nga xam ne xaatim na fa contrat ba atum 2025 contrat boobee nag bu jeexee bu ko neexee mu yokk ci beneen contrat boo xam ne day doon at ak genn wàll nga xam ne day dem ba juin 2027 Genoa nekk ca Italie dañoo bëgg kii nga xamante ni mooy wuyu ci turu Marlon Gomes nekk ca Vasco da Gama décidé guñ dara nag jëlaguñ ndogal dañuy jënd Marlon wala duñu ko jënd waaye nag en tout cas daal waa Genoa bëgg nañ ko ne gi di Marlon Gomes nekk ca Vasco da Gama ca championnat Brésil ëpp xëccoo juddu na ci diggante FC Barcelone ak Atlético Madrid ndax kan ñaari club yooyu yëpp dañoo bëgg gone gi nekk ca Betis Séville di wuyoo ci turu Guido Rodriguez gone gi nag bu saison bi jeexee contrat wam day jeex li ñu bëgg moo di bu janvier ñu dem jënde ko nga xam ne lu tuuti rek lañ ciy fay ci xaalis mën a am gone gi wala bu loolee mënta nekk ñu bàyyi ba saison bi jeex kenn ci ñoom ñaar indi gone gi ca sëb club te doo ci fay dara Allegri di coach bu Juventus xamal na Giuntoli may président bu Juventus ne ko de li ma bëgg moo di nga indi lan ma Højbjerg fii ci club bi loolee nag Massimiliano Allegri xamal na ko président bu Juventus loolu nag mën naa yomb ci ñoom ndax gone gi dëkk ca Danemark di Højbjerg amul temps de jeu ca Tottenham Lens nekk ca France Borussia Dortmund nekk ca Allemagne Nottingham Forest nekk ca Angleterre ak yeneen équipe yu nekk ca Angleterre googee dañoo bëgg gone gi di doomu France ak Sénégal nekk ca Strasbourg di wuyoo ci turu Abibou Diarra gone gi nag gone gu mën a football la 19 ans la am waaye nag club yu bëri yi ma lim yëpp dañoo bëgg gone gi xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeel leen xanaa fàttali leen ngeen abonné bës cloche de notification bi nga xam ne xibaar bu ñu dugal kenn du leen ci njëkk a jot jaa ngeen jëf